Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Leçon bi ñu war a expliquer tey mi ngi concerné le conditionné présent mooy ñu concerné tey. Le conditionné présent fan lañ koy jëfandikoo ak kañ lañ koy aajoo kañ la ñuy mën a utiliser li nga xam ne mooy le conditionné présent. Le conditionné présent mooy lan comme l'indicatif ou l'imparfait ou l'impératif. Le conditionnel est un mode utilisé pour exprimer un souhait, une hypothèse ou, comme son nom l'indique, un fait ou une action soumise à une condition. Le conditionnel ni ko junjoo l'impératif. Le conditionnel maanaam benn mode la bu ñuy jëfandikoo ngir leeral benn mébét wala leeral benn hypothèse, benn information en attendant bu ñu jàppagul ni wér na wala boo xam ni du junj wala ngir exprimer benn fait wala benn action boo xam dafa topp benn condition moom lay exprimer mode boobu. mu am ñaari type de conditionnel mooy le conditionnel présent et le conditionnel passé mais tey le conditionnel présent moom moo ñu concerné. L'emploi du conditionnel présent ñu koy utiliser ñu koy jëfandikoo ko ñu koy jëfandikoo exprime un souhait, un désir, leeral benn mébét ak benn xemmeemteef. J'aimerais acheter cette voiture. bëggoon naa jënd oto bi. Je voudrais partir en vacances. bëggoon naa dem ci vacances. bëggoon naa jënd oto bi. foofu am na exprimer benn mébét muy aimer bëgg-bëgg benn mébét bëggoon naa jënd oto bi mébét la wala benn désir. Je voudrais partir en vacances. bëggoon naa dem vacances am na xam nga def vouloir bëgg-bëgg bëggoon naa dem. Exprimer une information incertaine ou une hypothèse leer benn information incertaine boo xam te si ne xëy na akkada boo xam te si ne wóoragut ne wér na authentique nam tëj wala benn hypothèse nañ ko si jëfandikoo. Exemple, le prof de français serait absent aujourd'hui et demain. Prof français bi xëy na du ñëw tey ak suba kon loolu boo ko di expliqué ci arabe rek mu ngi commencé ma ngeen ne mumkin rubbama xëy na oui nga xam te ne si ni imparfait dañ jëfandikoo muy serait wala imparfait su ma jëmut nga xam te ne si ni loolu day exprimer benn information incertaine boo xam ne amuñ ci ni ju wóor. prof bi mën naa ñëw mën naa ñëw. beneen ba mooy selon certaines informations le prix de l'essence baisserait bientôt. selon yenn information yi prix de l'essence dina wàcc ci kanam nga xamante ne si lii bu njëkk bi di le prof de français li way ni conditionnel présent la mooy verbe être bi di serait mën nañ souligner bi day deuxième bi di selon certaines informations li gën a mettre en œuvre li nga xam ne moom mooy ne conditionnel présent la moom mooy verbe bi di baisserait nga xam te si ni benn hypothèse la boo xam te si ni moom lay exprimer kon foofu dañuy utiliser itam le conditionnel présent. mbokkaat ci année yi utiliser li nga xam ne moom mooy le conditionnel présent ni faire une demande polite def benn càkkutéef bu respectueuse. Exemple, pourrais-tu m'aider à porter ce sac? dama nga dimbali ma yenn sac bi kon gis na pouvoir man andi ceeg politesse teggin andi ceeg respecté da koy ñaan andi ceeg respecté man kon loolu demande peut-être niñ ciy jëfandikoo li nga xam ne moom mooy
le conditionnel présent li koy wax ne moom mooy pourrait maa ngi souligné na je voudrais vous poser une question bëgg naa ne pose benn question tam am na demande politique mooy vouloir bëgg moo nañ souligné na je voudrais nga xam te si biñ ko conjugué AIS li jeexee ñaari def nga xam te si ni ci radical futur verbe bi dañ jokk terminaison yi imparfait maintenant mooy faire une proposition ou donner un conseil def benn proposition wala joxe benn conseil exemple tu devrais mettre un manteau il fait froid dehors war ngaa teg benn manteau sedd na loolu fa ñu fi jëfandikoo li nga xam ne moom mooy le conditionnel présent li koy wane moom mooy devoir da nga war a wala devrait ñu conseillé noonu souligné ko noonu tu devrais waaye ni kon mode conditionnel présent vous devrez moderniser votre métier de travail woon ngeen moderniser seen méthode liggéey devoir wargar ñaari wargar la day wane li nga xam ne moom mooy benn proposition wala sax daanaka benn conseil lay joxe vous devrez war ngeen yasalaat améliorer sa ngeen liggéey kon loolu fi ñuy jëfandikoo li nga xam ne mooy conditionnel présent par exemple exprimer un regret mooy leeral benn rëccu exemple tu pars à New York ndax da nga dem New York wala dem nga fa j'aimerais tant y aller mais je ne peux pas je dois travailler bëggoon naa fa dem lay mais mënu ma ko dama war a liggéey nga xam def mel ni luy rëccu noonu bëggoon naa fa dem de mais mënu ma ko non dama war a liggéey moo tax nga xam ne dafa exprimer benn saaru rëccu ko daal demoon def mais léegi bu fu ma dem ba dem fa kon loolu benn la ci anam yi utiliser li nga xam ne mooy conditionnel présent exprimer un regret mais daal mooy phrase conditionnelle avec phrase conditionnelle bu ànd ak conditionnel présent ñii lay composé si plus imparfait verbe bi dañ koy conjugué imparfait plus conditionnel présent noonu lay demee exemple ci phrase bi si j'étais libre su ma libre woon désiré voir mes amis dinaa dem gis samay xarit nga xam ni si j'étais libre ku nga xam ne ni été bi phrase boobu ni j'étais libre phrase conditionnelle su ma libre woon nar na maa dem gis sama xarit yi xam ni juré bi itam di verbe ere et verbe aller boo xam nañ ko dafa nekk ci conditionnel présent waaw te anam la itam boo xam ne dañu fiy gis li nga xam ne moom mooy conditionnel présent phrase conditionnelle avec conditionnel présent kon ñooy anam yi utiliser li nga xam ne moom mooy le conditionnel présent exprimer un souhait un désir exprimer une information incertaine une hypothèse faire une demande politique faire une proposition ou donner un conseil exprimer un regret phrase conditionnelle avec conditionnel présent